jamono dafa metti bëgg a tekki ne ko dan. salaamaaleykum. déggal ma xale yooyu rek. buntu bi moo fi def ñu yàqu. waaw du xale yi de man la de. ah man ñu ngi jégalu si. ñu ngi siyaar bu baax a baax. tey maa ngi leen jàmm rek. alhamdulilah. naka taw fii ñu sant bu baax. jàmm bu baax a baax. alhamdulilah. alhamdulilah. waaw ñun la waa Kër Macky Sall yi ñoo leen seet si woon. ah waa Kër Macky Sall. waaw bëgg ñu parrainer Macky Sall. jiital Amadou Ba ndax li mu def ci réew mi. dëgg la dëgg la. taxaat Sénégal yi joxoon confiance. wax nga dëgg wax nga dëgg wax nga dëgg. 2035. bisimilah bisimilah ñu naan bisimilah. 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 ana waa kër yi. bisimilah ñu ngi si jàmm baax kay alhamdulilah. baarikaal alhamdulilah. da ngay tey. ñu ngi sant bu baax bàyyi si jàmm bu baax. alhamdulilah. baarikaal. comme ni ma la ko waxee ñun waa Kër Macky Sall yi. wax nga dëgg. ñoo fi ñëwoon pour parrainer Amadou Ba quoi. macha allah wax nga dëgg wax nga dëgg. dañu gis 12 ans yi ñu def ci réew mi gis nañu réalisation yi ñu def. ah kon yéen da ngeen bëgg a yoraat réew mi quoi. waaw ñu bëgg a yoraat. ah wax nga dëgg wax nga dëgg wax nga dëgg. bëgg a yoraat macha allah wax nga dëgg. gis nañ ne mag ñi jox nañu bopp. wax nga jox ñu bopp. macha allah moo tax ñu ñëwaat di daagal Baba Askan Wi pour parrainage yi. waaw kon yow monsieur Amadou Ba. da ngay may tuuti ma jug ci biir am lu ma def ak yow. waaw macha allah. yow nga xoolal yow maa ngi ñëw yow may ma rek ma ñëw soobee yàlla. incha allah président dafa fi liggéey lu am solo. waaw dama ni maanaam dama ni yéen kan ngeen bëgg a parrainer ma. monsieur Amadou Ba nga xam ne. ah monsieur Amadou Ba. macha allah yéen da nga ñoo yëpp parce que yéen liggéey leen. Macky Sall ceeb bi seer na. diwlin bi seer na. gone yëpp man ña ma xamul ñëpp jaar na jàngal nga dem. problème la. c'est que dëkk bi wax na dëkk wax nga tëj nañ la. yow waroo wax sax. yow ku def waroo toog waroo toog. xaaral kay dafa naan rek yow may ma tuuti rek. xoolal wuy ma ñun dañ fi ñëw. déglu projet lañ leen wax. déglu ma projet Amadou Ba lañ ko présenté. déglu ma amul yéen amul na loolu mu mën a wax yéen ñu koy déglu. yéen réew mi yàq ngeen suñu réew nii rek ngeen def waroon ngaa taxaw nga xool waaw Macky Sall yàq na suñu réew Macky Sall bokkuma la waay ñu ne la ñuy def dañu ma merloo sax